أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyuwaat bu baax di leen ziyaara di leen baalu àq te di leen baalu di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi al xalifatul am Cheikh Seydil Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamad al Bachir yàlla suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba naar yi mu sóob di liggéeyal ko maam bi ter ja màggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mboolem waa seen YouTube Canal Ahmadou di wax ni seen mbokk Mor Sall moo di kaate yéen ci yóbbal bi suñu toll woon ci Masaalikul Jinaan ci fi Serigne Touba di jàngale alxuraan ak li ci aju muy faslun fi tilaawati wa maa yataallaqu biha ñu toll woon nag démb ci teggin ya waxan teggin ni Serigne Touba waxan noonu la war a teggine bu jàng alxuraan ñu fàttaliwaat ko bokk na ci nee na yooyu mi jàng alxuraan teggin ne bokk na ci na nga laabal sa yaram na nga laabal place ba ngay toog na nga seetantal maanaay booy jàng alxuraan ji na nga ànd ak dal na nga socc boo ko mënee bala ngaa jàng booy jàng tamit na nga jublu penku na nga sëgg sa bopp toroxlu waaye sa kàddu tamit jëru nga koy ayofal nga koo dëgëral lool am dëgër waaye nee na booy jàng tamit na nga ci jublu jëmmi yàlla ya kese tax waaye bu ci jublu ngisal wala di wut loo ca am nee tamit na nga tegganal sa digg ak sa borom nga xam ni yaa ngi jàng loo xam ni suñu borom moo ko bind tamay alxuraan nee tamit na ngay bàyyi xel ni foo toll moo ngi lay gis donte yow gisoo ko ñu toll woon dem fi ñu wax naan waray sa tukkurahu la des si xaati xiraatun fii ay waxtin fii ay maaw xaat mooy suñu tubaab di wax naan amul benn waxtu woo xam ne sib nañ ko ci jàng alxuraan nee na alxuraan mu amul waxtu wuñ koy sibee jàng nee na heure boo ko jàngee rek baax na muy suba muy tisbaar muy takkusaan muy timis gee waxtu woo ko jekkoo rek bëgg koo jàng Sëriñ Tuubaa nee na mën nga ko jàng ndax amul benn waxtu woo xam ne jàng ko alxuraan sib nañ ko ndax daf ni amal lazi min baadi asrin manaa minha fa inna nahyahu lan yusmaa allaluhu bi annaha dirasa ahlil yahudi fan bisan xiyaasahu nee na am na ñoo xam dana wax daal ni alxuraan daal dañuy tere nit di ko jàng ginnaaw takkusaan waaye Sëriñ Tuubaa ne ñoom seen tere ba bu ko déglu nee na ñooñu seen tere ba seen wax ci da nga ko indi sànni ci àll ba ndax alxuraan waxtu woo ko jàng baax na te ne ñii daal layuñ lay daal dan ni alxuraan kat di tax ñu bañ ngi jàng ginnaaw takkusaan mooy heure boobu ci la yahudi di def seen jaamu yooyu ñuy jaamu moo tax ñu ni alxuraan kat heure boobu rek ko jàng Sëriñ Tuubaa nag nee na fan bisan na xiyaasahu fa inna nahyahu lan yusmaa Sëriñ Tuubaa nee na seen tere boobu bu ko déglu ndax alxuraan waxtu woo ko jàng baax na te Sëriñ Tuubaa wax na ba tey ni afdaluha maa fi salaati leyli wa jawfihi l axir faqbal xawli nee na nag alxuraan waxtu woo ko mën di jàng baax na waaye nag la ca gën waxtu woo ca gën mooy ngay julli ci guddi gi di ko jàng mooy naafila guddi ngay jàng alxuraan waaye nag naafila guddi ga waxtu woo ca gën mooy boo demee ba guddi ga xaaj ca digg ba jaw fil aaxar ca xaaj bu mujj ba ci guddi gi nee na wax joo nee na daal jàng ko ca foofu daal ci la naafila gënee waaye nag alxuraan jàng ko boobu moom ci la gënee maanaam nga bàyyi ba guddi gi xaaj ñetti xaaj bu mujj ba nga cay naafila jàng goog nga jàng alxuraan waxtu woowu nag ci la gënee moom moo tax mu ni faqbal xawli mu ni nag wa hakaza bayna al isha wal maghrib wa ba'da subhin bi nusuusi nuxu bi nee tamit di ko jàng diggante timis ak gee nee na loolu tamit bokk na ci waxtu yi gën ci jàng alxuraan ak waxtu ginnaaw bi nga jullee suba ba tere wa ba'da subhin ak ginnaaw suba boo jullee suba ba pare kon ci tënk rek pour wax leen ni yóbbulu tey mooy Sëriñ Tuubaa nee na bépp waxtu mën nañ koo jàng alxuraan waxtu yëpp waaye nag ba ca gën mooy ci julli guddi goo xam ni da ngaa xaaj guddi gi ñetti xaaj ba ca mujj ngay julli di jàng alxuraan tari boobu ngay tari nee na jàng alxuraan waxtu woo ci la gën waaye nee tamit bokk na ci waxtu yi gën mooy diggante timis ak gee kon ñu fexe ba diggante timis ak gee diggante bi diggante timis ba julli gee nee na jàng ci alxuraan baax na loolu ñu koy faral di ko def ndax lu am solo la ak ban ginnaaw bi nga jullee suba ba pare wa ba'da subhi ak ginnaaw julli suba waaw kon daal
ñetti waxtu yooyu kon ñu jàpp ko bu baax mooy xaaju guddi gi ba xaaj bi te mujj bu fekkee da ngay julli jàng ci alxuraan baax na lool diggante timis ak gee jàng ci alxuraan baax na lool waaye nag diggante bi nga jullit ginnaaw bi nga julli suba ba pare jàng ci alxuraan tamit baax na lool kon ñu yemale foofu yóbbal bi suba ak jàmm xam naa loolu indi woon kon tey di jéglu baax waa ci kàddu yi di yemale suñu kàddu bi suba ak jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu